jël xalaatu ni leen nañu def Zone Noire ba ma koy def du xam-xam du dara lu may baaxu sëriñ Bassirou ndax bi ma ko defee sëriñ Moussa Nawel mii tey ba mu yegsee ba gis zone yi dani ma waaw yéen de lii ngeen def day at ma sëriñ Bassirou du toj buleel te ni yii la wutaloon nun dongee la xasaay yëpp kon loolu mooy ndey ji baaxu sëñ Bassirou moo nu woomat rek xëy na sëñ Bassirou lañ ma tudde nag kon war na maa mën a dox ci xelum sëriñ Bassirou kon loolu moo indi tur bi waaye du déguisement boo xam ne dañu koo roy fenn ba ñu koy def dañu ko roy ci xam ni nun sonn rek nu war Zone Noire moom sonn nu war la. Zone Noire sonn nañu war mooy mandal war la wala fi ñoo yàq baat bi waaye sonn nu war la ma ca dolli ku muy wàllu der gi xam naa ni da nga ko laaj der gii nga gis ñu takk ko da lay wër ni koo gis mu takkuk der ku ko yónni mu dem boo nekkee ci kër sëñ bi murit boo gis mu takkuk der lu mu mage boo amee looy laaj ko boo amee looy yónni ko du ko tee dem ndax takk sa kër der fas yéenee liggéeyal sëñ Touba doo xàmmee mag ak gone jigéen ku la yónni nga dem kon loolu mooy gàttal naa jox sëriñ Seck mii nga xam ne daanaka mooy porte-parole bi fii mu ne nii mën naa sànni kàddu dama koy ubbil rek waaw.